أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen dokkeel di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara boobu sahibul fadila as-Cheikh Mouhamadil Muntaqa Mbacké al xalifatul aam li taifatil muridiya di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naal yëpp mu mën koo yeggale ci teeyaayu bakkanam waaye ci sago te ñun ñëpp itam ñu fekke ko. mbokk yi as nañ ci jamono boo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne am na xew-xew bu mag a mag bu ci am di weer woo xam ne weeru ngëneel la, di weer woo xam ne itam sunu borom daf koo jagleel jullit ñëpp waaye rawatina ñu aju ci Seexul Xadim. di weeru ngëneel waaye di weer woo xam ne itam yàlla daf koo xéewale mbooleem jaam ñëpp. weer woowu mooy weeru safar, am te bis boo xam ne sunu borom daf koo jagleel ñi nga xam ne moom mooy taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, waaye jullit ñëpp la ko jagleel ndax bis bi di ñëw bis la boo xam ne réew ñëpp la ko yàlla jagleel waaye àdduna bépp la ko yàlla jagleel ndax jamono ji ñëpp koy yëg te fu ne lay nit di jógee itam di ko teewees. di bis boo xam ne suñu yaakaar Seexul Xadim moo nu ko sant digal ñu ko diggante nag yoo xam ne itam ñun ñëpp xam nañ ko, mu fonk ko itam lool, tàmbalee ko moom ci boppam daan ko def bi mu fii nekk, biñ ko defee ba àggal itam digle ko ne nañ koy defee nii, wax nañ koy defee. kon loolee ndigalam la te am murit nag amut lu dul ndigal. moo tax sëriñ bi wax ne ab murit moom ndigal rek moo ko mën a jariñ. sablaat di wax ne ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, su manqué itam du ubbi. moo tax moom ci boppam moom Seex Xaadim waxoon ne bu leen def dara ci lu dul ngeen teg ko ci kaw ndigal. la tafalu shay'an bi ghayri isni fal isnu shartun fi qubuli sa'ni. moom nag jëmm la joo xam ne sunu borom moo ko xéewale àdduna muy wéttal, waaye muy koo xam ne itam da ko andi rek ngir mu saafara jàngoro xol yi, di koo xam ne itam daf ko fee wàcce muy ram mu mbooleem bindeef yëpp. kon jëmm la joo xam ne xéewal la bu ñu sunu borom defal. mission bépp weesuwutoon lu dul rek defar àdduna, mooy yëwénal ko, wala boog tajdiid ko, wala boog tajdiid ak diin mooy yeesal diine, yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te loolu ku ci ne xam na ne liggéey na ci liggéey boo xam ne bu rëy rëy la. liggéey boobu tey moo waral lii lépp ñuy gis. mooy moom suñu borom moo namm ci àdduna nit ñi di mooy di def ay bàkkaar, mu yebal koo xam ne ab yonent lay doon, mu ñëw indi sariya joo xam ne day wax nit ñi ne leen suñu borom lii ak lii la bëgg, lii ak lii la bañ. waaye yonent yooyu bu defee seen mission ba àggal dañ fiy jógee. buñ fi jógee nag nit ñi lu ñu gën a dem ab diir lu mu gën a yàgg rek da ngay gis ne lañ andi woon day mel lu commencé raaf di raaf. moo tax
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu borom danaa yabal ci bopp téeméeri at june nit koo xam ne su dikkee mooy yeesal diineem waxal ci beneen xadis ne waaw ne gëm yàlla day ràpp ci biir doomu aadama comme ni nga xam ne noonu la yére bi ñuy sol di ràppee kon ni yére yi ñuy sol di ràppee nee na noonu la gëm yàlla di ràppee gëm yàlla nag su ràppee dañ koy yeesalaat mooy yére su tilimee da nga koy fóot ba mu set nga doog koo setal fii solaat bu ko saaree tamit gëm yàlla léeg-léeg mu dem a dem ba ràpp ci nit ki mooy imaanam gëm yàlla wàññi su gëm yàlla am wàññi ko rek na yëg ne moom imaanam muy gëmam mi ngi ràpp moo tax borom xam-xam yi dëppoo ci nañ ne kon ku yeesal diine moom mënul ñàkk ku yeesal diine nag ci ban maanaa la koy yeesale yeesal diine mooy yeesal lépp loo xam ne dafa rab ak lépp loo xam ne dafa dem ba far nga yeesal ko la dem ba far ci diine nag mooy mandargay diine mooy mandargay sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war koo tasaare loolu itam day rab waaye itam fexe ba nit ñi di ko jëfee loolu itam day bokk ci li ci yeesal di def bi ci des nga xam ne ci yeesal daf koy def mooy itam fexe ba lépp luy bidaa mu xeex ko bidaa mooy loo xam ne dañ ko sos ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teguwul ci diine kooku moom mooy bidaa mooy luñ sos ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu jaamu yàlla te teguwul ci kaw diine kooku tuddee bidaa bidaa boobu itam ci yeesal diine day taxaw ci xeex ko waaye da koy ixlaal mooy da koy déclaré ne kat lii di bidaa fas yéen naa ko fee jëlee fexe ba setal diine ci lépp loo xam ne dañ ko caa dugalaat te bokk ci woon nga xam ne daa bokkoon ca la waa jaahiliya daan def jaahiliya bi ñu ko waxee mooy ñi daan dund njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jëfi kuréel rek lañ daan def mooy ki koy ñaaw yu ñoroon mu fexe ba jëlee fi loolu waaye fexe ba nit ñi dellu ci comme jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku yéegal diine lii day bokk ci day bokk ci sa mission bi nga war a def kon sëriñ bi nag moom itam loolee bay rek aw laaj ci rëy rëy ku ne xam ne ne lislaam yàgg naa am ay mujaddid mooy ñoo xam ne dañuy yeesal diine bi fi sallallahu alayhi wa sallam jógee rek daanaka matagul sax ak xarnu diine ji bëree bëri ràppoon na ci matagul téeméeri at lu bëree bëri ràpp ci wala daanaka sëriwu ko wala bu ko weesoo tuuti gis ngeen ku mel ne Seydina Omar ibn Abdul Aziz moom dañ koy aj ci saxaaba yi ndax saxaaba yi nga xam ne moom lañ tuddee xulafaa raashidun ñeent lañ muy Abubakar Omar Usmaan Ali waaye dañuy wax naan xaamisul xulafaa raashidin juróomeelu xulafaa raashidin mooy juróomeelu ñi nga xam ne dañoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam ne ne moom Omar ibn Abdul Aziz bokkul ci ñooñu bokkul ci tofuwul ci ñooñu tofuwul ci Seydina Ali parce que Ali moo mujj Abubakar Omar Osman Ali muy ñëw ñeent lu tax ñu aj Seydina Omar ibn Abdul Aziz ci juróomi ñu wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom am na ñu bëree bëri ñu jaar ci diggante bi la ko waral moom mooy fa saxaaba yooyu tegoon seen tànk mooy ñeenti saxaaba yooyu fañ tegoon seen tànk ba mu dikkee moom di ab xalifa bi nit ñi fa teg ab tànkam moo tax bu ñuy lim ñeenti juróom maanaam ñeenti ñu wutu yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ba leen cité ne ñii moom al xulafaa raashidun lañ maanaam ñi nga xam ne dañu teg sama yoon duñ ko wàcc benn Omar ibn Abdul Aziz te la bokk te moom ay ñu bëri daan nañ ci diggante ba xilaafa bi waaye ak maanu boo xam ne bi mu dikkee wane na ko moo ko waral ndax bi mu dikkee fexe ne la nit ñi bañoo joxe asaka mu fexe ba ñëpp di joxe asaka wax nañ ci ay jamono dem na ba moom Omar ibn Abdul Aziz buñ génnee asaka sax duñ am kuñ ko jox ndax dafa dem ba nit ñëpp dañoo am alal bu daan toog rek ak ñi ko wër
ñuy waxtaan ci wàllu mbiru diine ji di wax ci mbiru diine ji taal lamp bi nga xam ne mooy lamp néeg bi ñu nekk nga xam ne néeg boobu fi lañu dajee mën nañ koo waxee wooye bureau wala yu mel noonu bu taalee lamp bi ñuy waxtaan ci mbiru diine ji di waxtaan ci mbiru diine ji bu demee ba nga xam ne léegi jeexal nañ ci mbiru diine ji rek boo commencé dugg ci mbiru àdduna day fay lamp bi da koy fay ndax day wax ne léegi néewutul ci mbiru diine waaye léegi ñu ci mbiru àdduna moo tax te lépp loo xam ne alalu jullit ñi na sañul koo jëfandikoo lenn du dul yàlla maanu boobu mu wane woon nag moo waraloon ñu aj ko ci xulafaa raasiduuna mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci kon ñooñu nag muy Seexul Xadiim mii nga xam ne ku ñu xam la koo xam ne moom itam bi mu dikkee fekk na diine ji lu bëree bëri ràpp ci mu fas yéene koo dellowaat fa mu nekkoon bi mu jugee rek la fas yéene teg tànkam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene njàngale ma sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal saxaaba yi mu fas yéene koo pratiquer waaye fas yéene ko def ci ñooñam yi nga xam ne ñoom la bokkal adduna fekkoon na Sénégal nekk dëkk boo xam ne dëkk bu lëndëmoon la dëkk boo xam ne itam dëkk la bu ak mooy tasaaroo woon lool cedd gi tasaaroo fi lool nit ñi mooy yoonu siraatal mustaqim mu fexe ba delloosiwaat loolu lépp moo tax sëñ Moussa Ka ca way wa di ko wax naan dangaa fekk yéefar yeeg sëriñ sépp bokk yam di jaar muy bidaa yaa tax ñu sellal sëriñ Tuuba sëñ Moussa Ka di ko wax ba tey ne ko dangaa fekk ay dongoog sëriñ bokk benn ca kër di mooy yàlla yaa dar daara jaajëf sëriñ Tuuba waxal ne ko fekkoon nga ñuy waajaka tuur daa takk ndombay takk joor yaa sampi daara fari wuut tasaare daara xarnu bi di ko wax ba tey ne ko dekkal nga julli juróom ba cedd yaa ngi jàppi woom te fetaloo bañ ami góom yaa wone diinay xarnu bi waxaat ko ne ko itam sunna si yaa ko dekkalaat tërbiya yaa ko yeesalaat te alquran yaa ko falaat yaa bindlu woon xarnu bi waxaat ko ne ko itam xaadiru yeesal ngay mbiram tijaan yeesal ngay mbiram saasali yeesal ngay mbiram kunti jox la xarnu bi kon moom noonu la fi nekk woon moom Seexul Xadiim ba yar ci ay kàngam yoo xam ne ñu xam ci dina jërë ba jëlee rek Sëriñ Mbàkke Buso da ngay xam ne kii ki mu bàyyi koo keekat du moroomu kenn Sëriñ Mbàkke Buso moomu moo feelu Sëriñ Muusaa Ka di ko wax ne ata wa tariqul qawmi kal faqri daarisan wa i'laamuhu matmuusatun wal manaasimi nee na moom bi mu dikkee daa fekk rek yoon yi nga xam ne mooy yoonu yu baaxee di sunnas yén sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu dikkee daa fekk mu fay lool daal di ràpp lool waaye si ndaxte bu te ne wa sammara hatta xtatta ardan xamawnaha wa faasa bi ajrin zahirin wa huwa xaani nee na mu daal di takk mu fexe rek moom sëriñ bi daal di waxus nee na jaar te yoon wa fexe ba yoon woowu nga xam ne ràppoon na mu fexe ba lépp dellusiwaat te na mu waree moom sëriñ bi boppam moo waxal boppam ne haada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi ixtafa wa tabiatha siratu sahaba ay huda wa nuuri wal ijaaba nee na yëgal leen ne dig leen ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i sahabaam nee na ngir réer bu nit ñi réer nee na dafa nëbbu kenn gisatu ko mooy yoon sahaaba ya nee na jamono jooju muy ñëwee nee na fekk na mu nekk yoon woo xam ne ràpp na réer na ba nit ñi jàdd mooy yàlla lu bëree bëri nee na sallallahu alayhi wa sallam yoon moom nekkoon dem na waaye itam nee na doxini sahaaba itam nekkoon dama fi bàyyi mooy kon sallallahu alayhi wa sallam yoon moom andi woon ak sahaaba yi nee na yoon yooyu yëpp dafa mujj ràpp bi nga xam ne loolu am na moom sëriñ bi mu jóg te njëlbeenam daa dina fas yéene yeesal sunna soosu
lan njëkk def rek mooy di ñaan boromam di toroxlu ci boromam di ko ñaan lan la ko doon ñaan ngir mu nekk koo xam ne dafay yeesa diine ji waaye daf koy yéwénal moo tax mu wax ne jaddit biyal islaama li yajsudil ulum annaafiaati yaa gadiru yaa ali ne ko yow sunu borom yal na nga yeesal diinay islaam ci man waaye lépp luy xam-xam bu am njariñ itam yal na nga ko andi ci man maag sama askan te ñaareel ba bim ñaanee loolu ba àggal ñaan sunu borom defal ko muy koo xam ne dafa yeesal sunnaam te ñaareel étape ba dafa ñëw nag suñu borom nangul ko ñaan boobu nga xam ne moom ñaan na ko moo tax mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul qawa wa inni ahmadu ginnaaw bi mu ñaanee boromam mu defal ko koo xam ne dafa yeesal sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom xaarewu ko lu dul rek may ko ñaan boobu nga xam ne ñaanoon na ko te mooy mu jéem a yeesal sunnaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci étape ñetteel bi mu dikkee nag mu ñaan suñu borom nag ne ko yeesal gi nga xam ne maa ngi ko yeesal damaa bëgg itam mu nekk yeesal boo xam ne même bu mu fi jógee itam dafay continuer yeesal googu noonu ndax bëri na ñoo xam ne dañ daan yeesal lislaam waaye buñ fi jógee rek lépp daal di taxaw moom nag mu ñaan suñu borom ne yeesal googu damaa bëgg mu continuer ba ilaa yawmi diin moo tax ca xasida ga ba waxee na aska salaatin bi salaamin saaiqa liya sarian zaata diinin faiqa wa alihi wa sahbihi wa taabiin haasa wa xalli min ladunka yaa muin durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu ginnaaw bi nga xamee ne nag ñaan na suñu borom mu def ko kuy yeesal sunna si yéen sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkaatee daa wax ne su ma ko yeesalee ba àggal sunna soosu yow suñu borom nag ma defal ba du taxaw mukk moom yeesal googu du taxaw mukk nag ma defal sax njaboot goo xam ne ay sët nag buñ ko waxee ci kilifa diine jubluñ ca ay doomam wala ñu sët ci moom ci wàllu deret waaye képp koo xam ne aju ci moom rek da cay dugg moo tax mu ne nag maa lay ñaan zuriyatan yoo xam ne tayiba waaye tu jaddidu ñoom dañuy yeesal mooy ay sët yu baax njaboot bu baax boo xam ne dañuy dëkkee yeesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaboot boobu mooy ñi mu njaboote ci wàllu askan waaye itam ñi mu njaboote ci wàllu ay àndandoo muy ay taalibe wala yu mel noonu loolu dañ ciy dugal ko borom xam-xam yay waxtaane jikkoom di ko yeesal ak képp koo xam ne rek yaa ngi dox ca toppatoo lim fi bàyyi woon muy turaas boobu turaas mooy lan moom mooy ndonal li nga xam ne bàyyi na ko fi te mooy ndonal yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp boo xam ne bu wér a wér la te ku ne xam na ne moom ñum yaroon ñëpp noonu lañ la gëm yàlla gu sax lañ amee woon principe bi mu yoroon itam kenn mun leen ci woon a génne dañoo meloon na ay garab nga xam ne kenn mun leen a yëngal bi ci tege itam moom sëriñ bi ci yeesal gi mu yeesal diiney lislaam bokk na ca fexe ba itam nit ñi di ixlaas di am ixlaas mooy sellal ci seeni jëf mooy ci seeni li jaamu yàlla ñu tey sellal kent laay lanu man waaye fexe itam ba ñu tuddee xubbul amal mooy bëgg liggéey moom sëriñ bi fexe ba suuxat ko ci ñi mu doon yar nga xam ne ku ci nekk rek da lay yóbbu ci barab di la digal nga fay liggéey te liggéey boobu moom sax tuddeewu ko liggéey waaye kasbul xalaal la ko tuddee mooy fàggulu lew moom sëriñ bi moo tax mu ne wa kasbunal xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami daal di xam ne lépp loo xam daa jëm ci wàllu ñu tuddee ak bataala mooy semence toog nit ki toog rek ba ñu liggéey fatewut xànc ak morom ja nee na yooyu de daa bokk ci sànq ak dund te nee na dafay lor nit ki fexe ba murid yi fonk liggéey te murid yi ku ne xam ne fonk nañ liggéey fu ñu dem rek da ngay gis ne seen liggéey biir liggéey moo leen fa yóbbu te buñu àggee ci seen liggéey rek lañu nekk te luñu am itam dañ koy fas yéene delloo ci seen njaboot loolu
bokk na ci li nga xam ne sëriñ bi réussir na ko. fu nekk itam dañu nekk benn fu nekk bu fa nekkee ñaar wala ñett rek dafay forme daayira fas yéene di xitma yooyu yëpp sëriñ bi yeesal na ko ci diine ci loo xam ne doo ko fekk feneen waaye ci murid yi rek nga koy fekk. waaye yeesal itam tasawuf yeesal bu leer bi dikkee gaa yi di werante ci lan mooy suufi yi ñu mel noonu ku nekk naan kii mooy am mutasawif kii lee mooy am mutasawif mooy leen wal xaasilu suufi aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamin. nee na daal wax yëpp bu amul solo li am solo mooy suufi yi dëgg mooy borom xam-xam bu jëfee xam-xam ba dëgg jëfe te du jeng mukk. nee na kooku mooy ab mutasawif fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al askaari. nee na kooku day dem ba mbooleem xolam lépp luy ragg-ragg ak lépp luy nof-nof da cay sell xol bi day fees dell ak i xalaat yàlla subhanahu wa taala. leeral itam ndax lan doon bañ mooy la mutasawifoon yi njëkkee daan def nga xam ne dañuy dem rek toog di jaamu yàlla nekk ci jàkk yeeg jumaa yi rek duñ liggéey duñ def dara. mu ne loolu moom jàppiwu ko ak dëgg waaye xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqa tarkuka xasdaha bi qalbin li saman. nee na dëddu àdduna daal mooy dindi sa xol nga dëddu ci àdduna bàyyi ci lépp loo xam ne du yàlla te lépp looy def rek yàlla tax. daan ne bul bég ci loo xam ne danga koo am waaye itam bul jàq ci loo xam ne itam danga koo ñàkk. ñaari fu mu nekk rek sa ngëm yàlla na dëgër mooy koo xam ne li muy am taxu koo bew waaye li muy ñàkk itam taxu koo férféri ba tax koo mooy yàlla. waaye wax itam ne dëddu àdduna nekkul ci ay yére yoo xam ne danga koy sol dem xool yére yi gën a rab yi gën a tilim nga di ko sol di dugg ci biir ne ko génn. nee na déedéet loolu du dëddu àdduna waaye dëddu àdduna mooy nga dëddu ko ci sa xol bii mooy lépp loo xam ne ci sa xol daf koy bëgg mu nekk suñu borom subhanahu wa taala bañ a nekk topp ci àdduna de di mel noonu. waaye itam wax ne itam ne dëddu àdduna tegtaluwul rek ñàkk liggéey ak payal. nee na loolu du dëddu àdduna ak bàyyi liggéey. nee na daal loolu du dëddu àdduna waaye nee na dëddu àdduna mooy nit ci doylu ak ñàkk xër ak ñàkk foqare. nee na ci mbiri àdduna nee na loolu mooy ak dëdd. moo tax mu yar moom mu njëkk ci boppam fexe ba li mu def ci taalibe yi loolee lépp nekk ci jëmmam te loolu yaakaar naa Serigne Moussa Ka leeral na ci lu bëree bëri ci wayu boromam. ndax boo fa àggee danga ko fekk mu naan melaw Bàmbaa ngi waaju xamul na déglu te roylu jikkoom ya moo xam boromam. Mbàkke di jox aj laaj di dimbale ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam. waaye bokk na ci jikkoy sëriñ bi itam si musaaka di ko lim ne di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof waaye ku dul kuy may boromam. waaye si musaaka di wax itam ci wayam woowu di wax jikkoy sëriñ bi ne di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko moom boromam. waaye di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sol ko xam-xam moom boromam. si musaak boppam lay waxal mu ne di fekk murit bu dos bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boromam. ne ne nelaw kaw yaat melaw biiram dëppoo nañ melaw kaw yaat melaw biiram ya dëppoo nañ. du ditlu lu bon du ditlu lu dul boroomam. du daw ay noon du yox-yoxi ngir texel nit waaye du sukkandiku ci mbammu ku dul boroomam. daan ne lu mbir rëy da koy far dolli ak ngëm du yokki du daw di mbir mu faral boroomam. wax na itam du ñàkk ba tax muy bot di kuréel ya koy laaj waaye du denc ci àll lu dul téerey boroomam. du dox di tëjoo kay dëkkaaleem ci ay kër bu weetaa man ca yónneen ba boroomam. waaye di far ay moy di gàddu diis ci aw nit
di sotti may di jël sàjju boromam yërëm ndaw xamal leen yoonu baatin waaye teraw naw mag ba jébbal leen boromam sëñ Moussa Ka di wax ne gisee fu ko woon ca gaaya woon ca baawoon waaye ca xam ne bii di ñëw yi di jibit du ci ñëw moroomam nee na xam ne bii di ñëw doo ci gis ku mel ne sëriñ bi radiyallahu anhu daal ne ku weddi ba tàng na ku weddi ba tàng bëgg ne maay moroomam na def li mu def te wax li mu wax boroomam te dox li mu dox ca réewu Gabon wa Congo ca ay noonam te fekk fi moroomam wax itam ne te sàkk ko mel ne Seexi Ibra Faati wa Ahmadu Ndumbe ak lamp boroomam nee na ku mën a def yii nii doo ko mën a wax man moroomam laa waaye nee na ku mul yii bu wax ne am na wala boog moroomu sëriñ bi la moo tax Xaadi ma jaxate kala nekkoon koo xam ne ku ne xam ne digganteem ak Mamar Anta Sali Mbàkke waaye ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi la nekkoon borom xam-xam boo xam ne ku ñëpp ràññe woon na moom ba muy wax melaw ñi sëriñ bi yar li la waxoon dal ne ñoom de murabbuuna gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim hatta yuzannu ma'an marda nee na mbooloo la moo xam ne boo leen gisee foo leen fekk dañuy damm seeni kàddu duñ wax ca kaw mukk waaye seeni bët itam dañ koy damm ba nga jàpp ne sax ñii mbooloo mu feebar lañ mu am aw nit boo xam ne dañoo feebar ba tëdd nee na boo leen gisee loolu nga leen di teg xaadi ma jaxati kala mooy wax te ku ne xam ne nit doon am murit waaye bi mu xoolee sëriñ bi ak ñi ko toppoon loolu la leen melale nee na boo leen gisee foo leen fekk rek dañuy damm seeni gis di damm seeni bët mais dañuy sëgg rek foo leen fekk waaye da ngay jàpp ne sax boo leen gisee da ngay jàpp ne ñii dañoo feebar ca sallallahu alayhi wa sallam suñu borom waxoon na sahaaba yi na leen bu leen ko jàppee moroom ba tax na ngeen di ko joor di ko wooyee fu ne déedéet bu leen ko joor bu mu nekk itam ci bërëb boo xam ne ñëpp fa ak yéen ngeen nekk ca biti di ko woo nee na déedéet bu leen ko def ndax nee na loolu dafa wuute ak i teggin nee na sëriñ bi ak ñi mu àndaloon noonu la leen defoon nee na yara yar ba foo leen gisee rek da ngay jàpp ne ñii dañoo feebar fekk dara dal leen waaye la tax rek moom mooy yar boo xam ne def na ko ci ñoom nee na walam yalqa minhum wahidun ajnabiyatan tuxaafihi illa wa huwa atrafa aw aqda koy fekk ci ñoom rek nit la koo xam ne kenn mënu koo roy ndax ci jikkoom bi rafet ak ci melokaanam moo xam ne ci bëgg sëriñ bi ci bëgg yàlla ci topp ko ci moytu lépp loo xam ne ak mooy yàlla la noonu te lépp da ngay fekk ne ñoom mucc nañ ci nee na wa maa rafaxul aswaata doo leen fekk mukk ñuy yëkkati li nga xam ne mooy seeni kaddu illa bi zikrihim lu dul ne dañuy tudd yàlla nee na ñooñu foo leen fekk rek bu njëkk seen kaddu rek nee na ci tudd yàlla la doon waaye du doon ci leneen ndax tudd yàlla mooy nit ki war a yëkkati liñ tuddee kàddoom waaye bu ñuy tudd yàlla nit warut a yëkkati kàddoom te fii nag bëri na ñoo xam ne bu ñuy tudd yàlla day fekk rek booba wala boog bu ñuy coow lu seen kàddu gën a kawe rek day fekk boobu ñu ngi ci ay jaaxaar ak yu mel noonu waaye nee na ñii moom foo leen fekk rek daanaka da nga gis ne ñoom ñu ngi ci tudd yàlla subhanahu wa taala ak def li nga xam ne moom mooy ak istixfaar ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nee na foo leen fekk rek ñoom ñi àndoon ak Seexu Xaadim noonu la ñu mel ku ne xam ne ne suñu Daam Abdourahmane Lo gis ngeen ni meloon ci wàllu jaamu yàlla koo xam ne kaamil bi yëpp daanaka ñaar rakk la koy def ci guddi gi ba mu jeex kaamil bi yëpp nga di ko naafile ci ñaari rakk loolu gisuñu ko fenn fu mu am ci àdduna ku ne xam ne itam sëñ Mamour Diarra téeméeri rakk la daan naafile guddi gu jot musu ko bàyyi ba ni muy faatu nga xam ne da daan dem ba toqe nga xam ne mu jël sax wut benn buum boo xam ne su naafila ba sonn ci lay jàpp ni muy téye ci naafila kon loolu maanaam bëgg yàlla ak maanaam jaamu yàlla mënu ko wees te ñoom ñëpp noonu lañ meloon gis suñ mbàkk ba sa itam ni mu sàmmee woon sàmm bu dëgër boo xam ne nit la boo xam ne mooy yàlla yóbbu ko woon bëgg sëriñ bi itam dëgër fit lool lépp loo xam ne rek ndonol sëriñ bi la wala ku ak jàngaleem wala mu aj ci yoonu murid daf koy défendre ak ku nga taxaw ci kanamam du tee mu défendre ku ne xamoon ne Cheikh Ibrahima Fall mooy itam
nga xam ne ni mu bëggee woon sëriñ bi radiyallahu anhu ku ne xamoon na jikkoom kon ñooñu ñëpp boo leen xoolee rek te ñoom rek da nga xam ne kii wax dëgg yàlla réussir na ci li mu bëggoon mooy yar gi mu doon yar ak sonn gi mu doon sonn amit la mu bëggoon waaye taxawal itam yoon woo xam ne ba mu fi jógee ba léegi mat na téeméeri at ak lu ko sol waaye ba tey ni da nga jàpp ne mbir bi njëkk yoo fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey ndax ba tey da fi fekk ñoo xam ne gëm yàlla yokkilu ci moom di jaamu yàlla lañ man loolu lépp da nga koy gis ci yoon murid ba tey di jàngale alquran fonk ci daara loolu lépp daa bokk yeesal bi nga xam ne waxoon na ne bëgg naa su ma fi jógee itam yeesal boobu continuer moo tax yoon murid ba tey la fa amoon rek te bu njëkk moo fi am ba tey fa mag ñi nekkoon donte xale yi ñëkkul fa 100% waaye ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax kon yàlla na suñu borom fayal ñu ko defal ñu itam li mu bëgg ci ñun ñëpp rek man koo am te mooy saadatu daara yi ñu boobu am nañu ko suñu borom defal te yokku ñoo fayal Seexul Xadim yokku itam taxaw ak njabootam yàggal fi Seex Muhammadul Muntaqa moom itam ba li mu bëggoon lépp rek man koo li mu bëgg lépp man koo yeggale haasa wa aaxiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin